yow alquran xam naa sa waaja wii naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa di nuyu sama mbokki bopp yi sama xarit yi ak ñi nga xamante ne ñoo bokk Abdou Ndiongue mi meññ sëñ Mor Ndiaye di jiital si nuyoo bi samay nijaay ku mel ni sëriñ sama nijaay Mor mu ndaw sama nijaay Touba Jib Ndiaye waaye maa ngi nuyu itam waa kër maam Jib Faatu di leen sant di leen ñaanal itam yàlla bàyyi ñu fi ak suñu sago di nuyu sama nijaay Papa Ndiaye ak njabootam di nuyu maam Abdou Ndiaye bàyyiwuma kenn sama nijaay Tafa njaboot gi mu fi bàyyi moom it maa ngi koy ñaanal yàlla teg si ñoom loxo yàlla may leen gudd fan bu ànd ak wér ba lépp luñ mébét te naan ko ci yoon bi yàlla may leen tal ak fekke ci jàmm ak salaam di ñaan yàlla daal yàlla nañ yàlla defal jàmm ñun ñëpp képp ku bokk ci njaayeen bi rek maa ngi lay ñaanal sama kàddu ku ko dégg rek maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm may ñu wér ak fekke te gën ñoo jàppale gën ñoo taxawu gën ñoo sàmmal ñu boppam musal ñu cat làmmañ ak lépp loo xamante ne dafa jóg pour lor bi yàlla nañ yàlla bàyyi suñu xel waaye maa ngi sant itam ku mel ni Ablaye Ndiaye ndax moom wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na ci bis bi su bis bi jotee amatul benn soxla lépp loo xamante ne lu doon lëndëm la wala lépp loo xamante ne luy taaral bis bi la rek Ablaye taxaw na foofu te bu ko neexal nag mën naa taxawee neneen ndax xale la waaye nag xale bu mën a ànd ak ay mag la ñoo ngi koy ñaanal nag yàlla may ko rajo bu moomal boppam waaye may ko télé ba nga xamante ne fu yoon bi egg rek dina ko fa mën a eggale jërëjëf Ndiaye di nuyu sama nijaay jii ma dendal nag muy Serigne Ndiaye sama nijaayu bopp la sama xarit la waaye sama féete la jërëjëf Ndiaye yal na leen yàlla fay. ñu ngi nuyu waa kër sëñ Mor yëpp rek di nuyu suñu kilifa yi ñu fekk ci kër gi di nuyu ñu bokkal liggéey bi ay jàmbaar dëgg lañu wax dëgg fa yàlla ndax ñaan gi moom chaque année dañu naan bii moo dàq rawatina ren jii nag ñun daanaka bu desee weer rek dañuy ànd ak mbégte ba ko muy jeex barke sëñ Saaliw di nuyu sama doom baay yi ma ànd ñu jóge Mbuur ak sëñ Naar bi nga xam ne daanaka bu weer bi teroo loo wax mun taluma dara lu ñaan sëñ Mor gi kon loolu da tawfeex wax dëgg fa yàlla donte mënuñoo wax sax waaye dañoo kontaan barke sëñ Saaliw waaye yéen tam ay jàmbaar gi dëgg ngeen kenn mënu leen a fay ñëwee yéen a ngi ci waañ bi yéen a ngi ci liggéey bàyyiwoo leen dara bëggoo leen dara sooxe ni yéen di ñaan loolu bëgg ci bis sëñ Mor bi yàlla na ko suñu borom def ci barke sëñ Mor Ndiaye kontaan naa ci ñëpp di nuyu suñu mag gi Mariam nga xam ne tey gis nga li mu def nii yàgg na di ko def sax waaye gis nga ren daa gën a taw féexe kon niñ koy ñaanal bu déwénee rek mu gën a yaatu lool ak Moussa Diouf bàyyiwuma kenn su ma limee du ma matal ñu ngi ziar ñëpp ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sant Seexul Xadim bu baax tey ñu ngi fii kër sëñ Mor Abdou Ndiaye di màggalal suñu maam bu baax bi nga xam ne taalibe la woon di jàmbaareel sëriñ Mbacké Madina liggéeyal ko liggéey bu rëy boobu nga xam ne te yàlla fay ko lii mbokk yëpp daje fi ak mbokki taalibe yëpp ñu daje fi di ko ñaanal di ñaan suñu borom ñaan googu yàlla na ko suñu borom nangu ca boole ko ñëpp ñoo xam ne nekk nañ ca barsàq ak moom yàlla na ko yàlla def ci barke Cheikhul Khadim ndax wax dëgg yàlla jàmbaar la woon ci yoon wi dañuy wax ne Bawal képp ku ci jariñ sëñ Tuubaa rek sëñ Mor Ndiaye tax kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal bu baax a baax a baax fa mu nekk ca barsàq ñoomu ñun suñu borom defal ko fa lu kawe jort moom mbooleem ku mu fa fekk ak ko fay fekk ci barke sëñ Tuubaa yàlla mën na ko yàlla na ko def wax dëgg yàlla bis bi tey ala daw me na ndax lépp mat na mbooloo mi bari na teraanga yi bari na macha allah rafetlu nañ bu baax a baax a baax taxawaayu bis bi di ñaanal xalifaam bi nga xam ne moom yàlla teg ci bopp njaboot bi muy bàyyi Serigne Mbacké Ndiaye ak rakkam sëñ Mamor ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi gën koo man gën koo man di taxaw ak mbooleem sët yi nga xam ne aju nañu sëñ Mor ñoom itam gis nañ seen pas-pas boobu ba léegi
ñu ngi sonn dara warul ko nag ngir gan ñi ak seen maam jooju nga xam ne mooy Serigne Mor moom rek a tax ñuy def kon lépp luñ ci def ci lu baax rek yàlla na leen ko suñu borom fulal fayal leen ko ci barke Cheikhul Khadim macha allah daal lay wax dëgg yàlla yow ñu ngi lay ñaanal sa bu baax nga li nga xam ne moom nga yor muy waxukaay gi ñu ngi la ci ñaanal yàlla defal la ci lu koy seen jortu macha allah daal wax dëgg yàlla bis bi moom rafet na taaru na jekk na kontaan nañ bu baax a baax a baax jërëjëf. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp te di leen ziar bu baax di kontaan ci ñëpp nag di sant yàlla bu baax alhamdulilah xanaa kontaan ci bés bi rek dama mënewul wax waaye kontaan ci bés bi rek wax dëgg yàlla di ñaan yàlla ku ci nekk li nga ci def rek yàlla na nga ko mën déwén yàlla yokk xéewal yi yokk sutura bi gën ñoo kàttanal rek may ñu xéewal goo xam ne chaque année rek may gën di dàq ndax li ci xol yi moom yéene ji ci xol yi moo ëpp jëf ji waaw dañuy jëm rek nañ ñaan yàlla dund ba suñuy doom di ko def mu doon bés bu gën a mag nii te ñu gën ko jéem a organiser rek waaw. di leen ziare yéen ñëpp di am mbégte kontaan ci bis bu tedd bi bisu Serigne Mor Ndiaye di jóge ba di gërëm mbokk yeeg taalibe yeeg am ni jàmm yeeg xarit yi yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax lii moom wax dëgg yàlla lu taaru la lu xéwal la lu am xéwal la bari di gërëm sama sëriñ yi nga xam ne ñoo jàpp ci bis bi yëpp suñuy kilifa suñuy mag suñuy xarit suñuy soppe ak suñuy jarbaat ak suñu doomu bàyyi suñu doomu ndey ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm nag di beral gërëm suñu mbokki taalibe yi ndax bu li taxawee ba yàlla dogal li toll nii fii ñu toll tey yàlla ak ñoom la ndax su doonu kenn ñoom suñu am kenn Pastef lii du sot ndaje moo gis xale yi ëpp ca rek boobu dajee dal na xel nga xam nga ne luy jëm kanam suñu xooleen fekk fi ay mag yoo xam ne nii mën nañ ne liggéey bu bis bu mag yi làqoo rek ndaje mën na jeex waaye koo fi gis ki ci gën a nekk mag tey ba amee 25 ans ci la yam kon nag ndaje mi ndaje bu xel dal la bu amul taalibe la di gërëm na maa ngi jokkoo sama sëriñ Seexuna Mbàkke mu Alaaji Baara Mbàkke tey dama ko wax mu ne ma dinaa def addiya ñaari kaamir naa ko jàng muy doomu Alaaji Baara Mbàkke Fàllu ñaanal ma ci itam ma waxaat ko itam sama beneen sëriñ sama xarit sama soppe sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne moom laa dippe sama doom mu xamal ma itam ne moom dina ci daara ji dina santaane xale yi wàcce ñaari kaamir yàlla dogal na ñeenti kaamir yoo xam ne yàlla dimbali na ma xéwale ba nga xam ne ñooñu jàng na ko Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu sëñ Modou Niang Mbacké ibnu Serigne Mame Mor Dia kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla ñu fekk koy déwén yu bare yàlla yàggal fi suñu mag yi may leen xéewal may leen ñu fekk déwén yu bare ci barke Serigne Fall barke Serigne Mor Dia barke si yoram barke sama sëriñ